لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmani rahim sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi ak qadrihi miqdaarin azim. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu bokk yàlla ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir ak sutura sax dàkk di ko sàkku ci yéen yàlla muy borom jàmm te kum ko defal nga am ko na ñu boole jàmm. su ko defee ñu ngi jël nuyu beeg ziyaar gi nag di ko teg ci loxo bu Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf ayadahu llah wa nasrahu mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gi màgg gi sell gi ci sang yi góor yee ki jigéen ñi ak fu ñuy waay man di dégloo radiyallahu siyaata yéen ci kitaabu sayrul qalbi bil mustafa al hibbi ila xadrat rabbi bu mawlana cheikh al islam alaaji Ibrahima Niass. tey nag ñu ngi jëm suñ beneen xasida bi ñu jëm nag mooy xarfu ha u matlao bi mu ngi tàmbalee ci huwal hibbu ibrahimu qad jaa zairan li ahmada xayril alamina wa shakira fa man kaana yanhu lil madinati zairan siwaahu fa inni jitu ahmada zaira. xasida bi nag mawlana cheikh al islam alaaji Ibrahima Niass mu ngi ci rek le masala boo xam ne ak uteele gu rëy ci fuqaha yi rawatina ñooñu nga xam ne ñoom ñooñu tuddee ay cëkkalmaan mais masalatu shaddu rihaal takk ak laxas ndax dagan na nga takk ak laxas dem ci jàkkaay yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam wala ndax danga koy takk dem yi ziyaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñenn ci ñoom ne kat dagan na kat nga takk ak laxas waaye dem ci jàkkaay yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye du dagan mukk nag nga takk ak laxas na da ngay ziyaari yonent bi cheikh ñeneen ne kat dagan na kat nga takk ak laxas nag ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Cheikh Ibrahim nag ñëw nag moom di dëgëral position ak taxawaayam bu rëy ci xasida bi di wane ne de moom bu takki ak laxas daal yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam rek lay ziyaara ji. ak masalatu tawassulu man ndax kat man nii na tawassulu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaala hayaati wa mamaatihi wala num ci mën a dox ndax bi muy dund man nii na tawassulu ci moom wala bu génnee àdduna loolu lépp moom dana ko réglé ci xasida bii di ñëw tamu ne wa moom xibbu ibrahima mooy soppe bi ibrahim xat jaa dëgg-dëgg dikk na nag zaira di aji ziyaara li ahmada ñeel ahmad xayril alamina mi nga xam ne moo gën ci mindaa fàkkoon yi wa saakiran di aji sant ma ne kii kat mooy soppe bi ibrahima dëgg-dëgg moo dikk di ziyaare. xam nga nag li nit gàtt-gàtt gis xam ne ne Cheikh Ibrahim kat soppe bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la fa asartu bal mustafa duna xayrihi walaw ummu kalsum walaw kana mariama maa gën a la bëgg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci leen lu mën a dox donte ummu kalsum la ak mariama mii di samay soxna yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam laa gën a bëgg ci ñoom ak leneen nag lu mën a dox lu mën a dox ak lu mën a rëy man yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam laa gën a bëgg leen ndax man sax damaa gisul ku dul yonent bi. kon kat soppe boobu di ibrahima kat moo dikk di ziyaare si amakum ziyaara mu ne ahmad mi nga xam ne moo gën ci mbindaa fàkkoon yépp nag wa daakiran mi aji sant jëf wa moom nag hibbu ibrahima mooy soppe bi ibrahim xat jaa dëgg-dëgg dikk na zairan di aji ziyaara di ahmada ñeel ahmad xayril alamina mi nga xam ne moo gën ci mbindaa fàkkoon yi wa saakiran di aji sant fa man kaana képp koo xam ne nekk na nag yan huudi jubli lil madinati ñeel madina zairan di aji ziyaara si waaxu leneen lu duhut moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa inni naka man Cheikh Ibrahim jiitu dikk naa zairan di aji ziyaare ahmada ñeel ahmad. képp koo xam ne dangaa jublu madina takkas ak laxas di ziyaare ji leneen lu duhut yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam man de bu ma takkee sama laxas rek yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam laay ziyaare ji masala ba leeral na ko kat ne moom kat bu takkee ak laxasam rek yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam lay ziyaare ji dëgg-dëgg te loolu mooy li nga xam ne mooy lu wér ilayka illa fa rakaibu lam tasir dëgg-dëgg fa man kaana képp koo xam ne nekk na yan hoo di jublu lil madinati ñeel madina zairan di aji ziyaara si waaxu ne leen lu duhut moom fa inni naka man jitu dikk naa zairan di aji ziyaare ahmada ñeel ahmadu la woo ñeel na ko masjidul ala jàkka ji aji yëkkati ko fa taaxa musiduhu mu aji yëkkati ko wa aqtaahu degal na ko rawdal jinaani dërëb aljana mu jaawiraa mu aji dëkk ko moom mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat ñeel na ko nag jàkka ji aji yëkkati ko jàkka jooja kat ñi wax naan moo dagan ñi takk laxas dem ci ziyaara ji ko
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yëkkati moo ko tabax bu taxutoon yonent bi man ndax jàkk jooju daa amam ko noonu kat du xam ba pare sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ak xam ne maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna aw kama qaal mu ne sama diggante minbar bi ak sama kër tuuru dër la ci tuuri dëri aljana yi ba taxutoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man ndax daa am daraja jële kon du ko xam di moo tax kat la hoo ñeel na ko masjidul ala jàkk ja aji kawe fataataa musidu mu aji yëkkati ko bi maanaam moo ko defar wa aqtahu dagal na ko nag rawda jinaani dërëb aljana mu jaawere aji dëkk ak moom zakkiru nii dana ma fàttali dëxëra di teb jamono ma daawéy na wana bi naa fekk na suñu yonent bi kat yaruhu daa gontu wa yaqdu tey xëy yubliqu wax yi di jotale wax yu bi zakiran di aji tudd yàlla mu ne kat jàkka yooyu madina li may fàttali ci diitab jamono ba wéy mooy suñu yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam nga xam ne daan na gontu tey xëy di jotale wax yu bi di aji tudd yàlla guddi ak bëccëg yépp moo ci muy jotale mission bi nga xam ne moom la ko yàlla jox tiitut ragalut dawut tàyyihut yokkatut dëgg-dëgg saa bu xëyee rek mbaa mu gontu mu ngi ci def li nga xam ne moo ko war te mooy jotale mission bi nga xam ne moom la ko yàlla jox xupp ak aju xupp ji taxoon mu bakko de moo tax mu ne dakkiru nii dana ma fàttali daxara diitab jamono ma daa wéy na wana bii naata suñu yonent bi yaruhu daa gontu wa yaqdu tey xëy yubali ko wax yi di jotale wax yu bi zakiran ma aji tudd yàlla yabitu daan na fanaan nag yu naaji rabbahu di diyaalik boromam wanaaru ak ay bëccëgam yuasiru naa daan na jëfalanteeg ñun yahdi di gindi ilal xaq jëm ci dëgg naasiran ma aji dimbale ne daan na fanaan nag moom yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam du diyaale ak boromam ak ci ay bëccëgam yépp nag ndax kat guddi yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag daf naan diyaale ak boromam bi dëgg-dëgg ba mu jigi sax umul muminina umuna al aïsa suñu yaay aïsa sayyidatuna aïsa guddi kat wax na ko ne fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw di naafile ba ay tànkam di niwi mu ne ko nag yàlla tegut kenn lu mënul nag yow itam tey sax yow yàlla wax ne inna fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka laahu ma taqaddama min danbika wa ma ta'akhkhara yow kat yàlla ubbi na la baal na la say bakkaar yi njëkk ak yi mujj te yow sax amoo bakkaar ma lu waral nag ngay taxaw di naafila ba say tànk di néwi yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ne ko alaa fa akunu abdan shakura man ndax man duma nekk jaam boo xam ne buy sant yàlla la li nga wax yépp yàlla defal ma ko ci ay xéwal ki tiraanga ki may ndax maa war a toog rek yaa caaral déedéet fokk ma sant yàlla sant goo xam ne sant ak jëf la loolu nag ak jàngat lañ ñeel képp koo xam ne rek yàlla defal na la tiraanga ubbi ne la dëgg dangaa war a nag sax ci sant yàlla mais sant ak jëf nag ndax kat nag fa la loon yàlla di may booba nag def jiitaloo benn jëf ju tax mu jox la lam la jox ci ësale la mayoon te booba defoo dara kon nag dëgg ci yàlla jox daal war ngaa sant yàlla sant ak jëf moo tax mu ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam de daan na fanaan ni ci ay guddeem ak bëccëg yëpp di diyaale ak boromam te nag daan na gindi jëmale ci dëgg moo ji dimbali dëgg moo tax mu ne yëbbitu daan na fanaan yu naaj yi di diyaale rabbahu boromam wanaaru ak ci ay bëccëgam yuasiru naa dina jëflante ñun yahdi di gindi di jubale ilal xaq jëm ci dëgg naasiraam aji dimbale fasaaro ay jéyitalam dalet tegtale na ali ci moom te bësëran xippil say bët a xool bi makkata ja makka amral xaasimi yi mbiram imaam xaasimi dëxëra diitab jamono zahiraamu aji feeñ mu ne jéyital yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam dëgg nag moo tegtale kan moo yonent bi sallallahu alayhi wasallam xippil sa bët yi te xool nag ca makkatal mukarrama mbiram yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam foofa la feeñ leer nañ ñi dëgg nekk ci màkka gaañe wër ko musrikiin ak kufaari kenn bëggut mbiram jug dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëreek ñoom xeex ak ñoom ba taxawal lim taxawal dëgg kon ay jéetal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg moo tegtale ku yonent bi wati lii taybatun tayba la yégal zaaka la badarun badar la wa xandaqun xandaq la wa zaali uhudun uhud la tun siika dina la fàttiloo bat wan dëkkab xàll wa xaadara dëkkab teero mu ne lii mooy taybaa ngi kat madinatul munawwara badara ngi nii ci la jàkkaarloo woon ak gaañe de xandaq nga ne le ci la jàkkaarloo gaañe ba tey ak uhud dëgg yii daf lay fàttiloo dëkk teero yi daf lay fàttiloo dëkk àll yi moo tax dëgg daal ay jéytalam moo tegtale ku yonent Yàlla alayhi salaatu wassalaam mbokk yi xam naa kon su ko defee ma taxaw ndi fili li ci rafet ci yàlla lépp loo xam ne njuumte la ñu baal ñu jubbanti ñu xam ne mu ngi jógee koo ci jàmb fasaade bu xeebu gàttul mu xam doon jéem a firi waxu sangam
loolu nag Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Ñas seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.